jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar Serigne Moustapha Sy yëkkati ay kaddu daal di koy jagleel ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef di wax ne ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag saa bu nekk rek ñoo ngi koy tegal la nga xam ne rek moo di ay ndëgg sarax di ko jiimal lu nekk rek ngir daat koy bloqué waaye nag nañu xam ne moom rek mën na koo yóbbaale moom Serigne Moustapha Sy nag di wax ne Ousmane Sonko nag li nga xam ne jamono ji ñu ngi ko koy def mu di rek ay ndëgg sarax yoo xam ne rek ñu ngi ko koy tegal moom Ousmane Sonko sax di wax ne dañoo tas la nga xam ne rek moo di ab parteem loolu lépp nag nañu xam ne moom nag mën na koo yóbbaale Serigne Moustapha Sy moo xam ne kàddu yi ni mel daat koy jëmee ci ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko moom nag ni ki démb nag foofee nga xam ne rek moo di ca Tiwaawoon nag daan nay tàng jër ay kàddoom la yëkkati jëmee ko ci ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne jamono ji sax ñoo féete ci pouvoir bi Serigne Moustapha Sy kàddu yooyee nag la yëkkati daat koy dénk ñi nga xam ne rek ñoo di taskatu xibaar yi di wax ne ñi nga xam ne rek ñoo koy tegal ay ndëgg sarax ñoom nag xamuñu ne sax ñoom mën na ko yóbbaale moom Serigne Moustapha Sy nag moo ko daal di xamle.